salaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur u Jama TV ñu ngi nuyu ñëpp ku si nekk si turam ak santam fu waay mën a nekk rek ñu ngi la fay fekk di la jox loxo di nuyu suñu kilifa diine yi kilifa aada yi ñu ngi nuyu ñëpp di sàkku ci ñoom ñaan ñu ñuy jox ñaan saa su ne tey nag di lundi ñu dellu si waat si suñu émission nu daanu donc nu daanu nag boo ko déggee rek comme niñ ko daan defee saa su nekk mooy ñun suñu biir donc ñun suñu biir ñu ni neen la daal donc émission bi nag tey ñuy continuer rek waxtaan bi ci niñ ko doon defee à chaque fois rek indi thème waxtaan ci thème bi suite bi di vendredi ñu toog ci ak oustaz waxtaan ci ak moom donc ñu ngi nuyuwaat ñëpp daal bàyyiwuñu waa diaspora bi ñi nga xam ne ñoo nekk ci sous région bi ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn parce que ku lim nag da ngay juum donc tey nag ñu am fi nag invité bu spécial donc ñuy nuyu nag tamit beneen invité boo xam ne invité surprise la defe naa ñëpp xam nañ ko waaye plateau bi tey dafa rax dafa ala daw mi ndax dinañ ci gis loo xam ne tey mosuñu koo gis muy góor waaw tey nag dañoo am góor waaw fan yi nag émission bi à chaque fois ay jigéen rek depuis ma ko démarré ba léegi tey laay wan góor ñi nag ni tey ñoom seen place tam mu ngi fi waaw tey moom à partir de tey il faut ñu am ay góor aussi ñuy jaamaarloog suñu jigéen ñi ndax itam defe naa dolli cere xam nuñ koy waxee yokku ñeex wax ñëwul dara donc tey ñu ñëw nag di jox suñu invité madame Maimouna Sy ñu koy wax madame Ndiaye Maimouna Sy ñu gën ko xam ci Maimouna Sy donc waa Wakaam defe naa ñëpp xam nañ ko buñ ko gisee ñu bàyyi ko mu présenté wo waaw auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla ñu julli ci sangu-sang gi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam di gërëm suñuy wayjur ndax nit moom am na fooy tollu xam ne foofa tolloo boo gërëmul di nga xarab waaye ñun bokk nañ ci njaboot bi gërëm suñu ndey di gërëm suñu baay di gërëm suñu mbokk yépp ak suñu borom kër njuufa di nuyu waa Jama TV di leen wax ne wax dëggaa neex yàlla kontaan nañu ci invitation bi Cheikh Tidiane ñu ngi ziar lu baree bari macha allah di nuyu àdduna wërngal këpp ak waa Wakaam ñëpp bu ma toogee ñëpp dinañ xam ki toog kan la macha allah laf ca incha allahu rabbi macha allah dalal ak jàmm ñu ngi lay dalal suñu plateau di kontaan bu baax ci teewaay bi ndax itamit mettiwul pour invité defe naa bi nga ko yëgee démb la te préparé wu nga ñëw macha allah balaa heure bi di jot fii la fekk ñu lay remercier bu baax a baax donc tey nag ñuy jox suñu sama càmmiñ sama bras droit nga xam ne plateau bi moom dama koo yàgg namu kii moom a njëkk a jox micro ma wax defe naa bu ma ñëwee Jama TV c'est grâce à lui donc di ko remercier bu baax muy Cheikh Tidiane ku ñàkk ki ñaan donc yow moom duma la ne présenté wul dama la naan nuyool waaw maa ngi lay fay d'abord ci nuyoo bi di la beral nuyoo tamit di wax merci tamit di fee nga wóolu ma ba teg ma ci sa plateau di nuyu sama yaay Maimouna Sy madame Ndiaye di wax gëm naa ne sa présence dina amal askan wi njëriñ tey di nuyu tamit suñu ñaari patron yi benn bi muy wuri du bëgg ñu tudd ko mais sañ na ne duñ ko wane mais sañul ne buñ ko tudd muy directeur bi parce que moo ñu wanaleex askan bi pourquoi moom suñu patron la bu bàyyoon bañ commencé émission mu ne indi leen son bi ak image bi dootul tudd émission deuxième patron bi muy askan bi ñuy seetaan parce que ñoom ñoo sañ ñu def lu baaxul ñu ne dindi leen ko bu leen neexoon tey émission bi dakk kon ñooñu ñu leen di seetaan di la gërëm di la sant vraiment ñu ngi sant bu baax waaw fi nga daane la lay yëkkatee rek mooy suñu patron bi nga xam ne morom la si ñun boo ñëwee sax buñ la nee moom la nga ne déedéet parce que wax dëgg yàlla ñun ñëpp ko yàpp surtout man moom lu ma neex laa koy wax donc ñuy ñëwaat rek tey bañ a yàgg rek ndax ku ne xam ne temps bi aussi bi ñuy commencé fekk nañ midi passé na tuuti ñuy ñëw rek Cheikh tey dañu nekk ci mois de mars toujours dama naan mois de mars pour jigéen ñi la donc indi woon nañ fi 8 mars defi plateau boo xam ne macha allah ak jigéen ñi demoon seeti ji ay jigéen yoo xam ne ku nekk xam nañ leen ci Wakaam jël foofu nag it li nga xam ne ci la ñu nekk di ci yëngu ku ne xam na ko donc ñu teg ko fii pour wane ne ñun rek lépp lu ñëw rek ñi ngi ci ànd ak askan wi li nga xam ne tey moom la jigéen ñi mérité woo dañ ne
mois de mars mais jigéen mérito na plus que mars. parce que tamit koo xam ne à chaque fois yaa ngi dang-dangi yaa ngi daw di uti ji yaa ngi nekk ci kër gi di jàppale xale yi di jàppale sa borom kër. boo yeewoo suba teel jigéen ñi ngay gis ci mbedd yi. ku ci nekk gàddu sa ñi ku nekk la nga mën a jël di uti ji pour indi. donc kon sargal ñu dafay war. waaye nag mois de mars bi lañ ko taamu. nañ ko nangu waaye ñun à chaque fois que jëfee ñu rek dañu mérité woo sargal. ndax it kenn xëyul toog. kenn xëyul toog macha allah. donc tey nag ñu indi woon li nga xamante ne rek mooy jigéen wareefam ci société. lan la tey nag damay bàyyi sama invité. moom moo ma gën a maîtriser sax ndax it li tax ma invité ko. c'est pas pour rien ndax femme la boo xam ne femme de développement la. wax dëgg yàlla mu ngi yëngu bu baax ci mbirum jigéen ñi. di jàppale jigéen ñi. moom tamit waroon nañ ko dem seeti mais lii lañ ko mun a defal indi ko plateau. effectivement pour wan ko ne yëg nañ la. bokk nga ci ñun aussi. donc tey it madame Maimouna Sy ñu nekk ci mois de mars. ku ne mars ne le 8 mars. donc xam naa sax it defoon nga sa 8 mars préparé nga ko et tout léegi nag ñuy xool yow 8 mars bi donc noo ko préparé ba pare it thème bi mooy jigéen ci biir société bi lan mooy wareefam donc nga ñëw si. waaw ñu ngi santaat yàlla bu baax ñu fa. dañuy njëkk remercier suñu directeur bi. ndax lépp moom la. lii yombul. boo ko defee ci gox bi ñu dëkk. te vraiment bokk nañ tamit ci ñi liggéey gox bi ñu dëkk. boo ñu invité fierté la. ragaluñu toog nag ci télévision. wax ndax c'est pas la première fois. xanaa kay dadi. xëcc bu dakkul rek. dikk. effectivement actrice de développement yi dañuy yàgg ci milieu bi. tant que duggoo ci politique bi maanaam. ni nga bëgg fësee doo ko ni fësee ndax nit ñi duñ ñuy bàyyi xel. waaye ñun société bi bu defaroo. njuufa ñun la. société bi bu defaroo. ñun femme de développement yi ñoo ci dugal suñu loxo. ndax nag ku ci nekk commune ba nga dëkk xaaroo sa maire pour defar commune ba. xaaroo le président recevoir la pour nga defar commune ba. xaaroo la première dame pour nga defar commune ba. dañoo boole def benn say nekk benn réseau baa ngi fii Wakaam di dox. te ñi bokk ci réseau boobu ay kilifa lañu ci yeneen réseau. am suñu ay partenaires financiers di jël ay centaines de millions di ko dugal suñu commune. sans l'aval du maire xaaruñu le président xaaruñu la première dame. xaaruñu politiciens yi ñu entouré. macha allah ñun dañu commune bi ñu dëkk dañ koy liggéey di fa bay suñu waar ba mu jëm au niveau national sànq nee naa la xëcc bu dakkul dikk. ñu ngi toog nag suñu ruqu mën a gan. di liggéey bu fiable. bu ñu toogee fii ku ñu gis defe naa boo xoolee 100% des femmes de Wakaam. tey buñ ma gisee dinañ ne kii lebaloon na ma. boutique bi ma am kii moo tax ma am ko. jaay bi may jaay sama table may mun a mi moo tax ma am ko kon ñun dañoo baax ci société. gis nga nekk actrice de développement lu tax mu baax. da ngay gëm yàlla. da ngay am sutura di nga jàppale sa borom kër. di nga dimbali say doom li may wax sama waa kër ak may dégg koñ ba nga dëkk di nga fa am njariñ parce que nag su bay si say. tey bu ma toogoon fii devant le petit écran waa Comico di ma xool. dina am ñu ne moo waxul dëgg. waaye bu fa amee du bari de ndax la ma yor maa ngi ciy bay sama waar bu génne ko waree maa ngi koy génne nit ñi di ci jariñu. maa ngi am tamit sama partenaire financier. mu may jox xaalis bu bari nag te yombul am confiance ci man ma koy liggéeyee au niveau de Wakaam. au niveau national. lii daal mun naa ko teg sa loxo Ndioufa. pour le moment. macha allah macha allah. macha allah am na solo. moom thème bi ñu indi sax nag. moom thème la. si portem la nekk vraiment dafa indi. li mu fi wax lépp wax dëgg yàlla rafetlu ko bu baax nag ndax it su ñuy wax jigéen tey it am ñu mel ni yéen ñi ngeen xam ne yaa ngi doxalee noonu. ci vers jigéen ñi di leen jàppale di leen puus.
parce que tamit dañ ne nit ki nga ñaan ko mu wan la ni ñuy nappee moo ko gën. donc soo ko wanee mu mën a nappal boppam mën a dem. defe naa mooy gën à chaque fois muy tàllal loxo. di ñaan. donc ni nga koy defee nii yàlla na fekk mu am yeneen jigéen ñi nga xam ne. am na sax ndax am na genre madame Jara gi macha allah. ci yooyu lay dox. donc kooku moom macha allah ndax it maa ngi koy wax rek waroon naa commencer sax ci émission bi. nuyu ko ndax tey invité bu fi toog rek. yombul. nee naa ci plateau bi laa toog di liggéey mais mi ngi nekk sama ginnaaw. xoolal ma loolu. donc à chaque fois que invité toog fi rek. madame Jara moo lay. indi na si apport quoi. waaw kon tamit ñu koy remercier bu baax di ko ñaanal yàlla rek fi mu bëgg a yegg ak mbootaayam gi. yàlla yeggale ko fa xol bu rafet la yore. macha allah xol bu rafet la yore gis nañ ko si moom. vraiment donc du fa madame Jara moom mënoo cee wax te duma ci dolli. ndax nag damay dégg sunu mbokk géwél yi naan dof du gërëm. ku iñaan du gërëm ku soxor. dëgg du gërëm. waaye li muy def nii dof du ko def ku iñaan du ko def ku soxor du ko def. defe naa bi ngeen di dem ci 8 mars bi xamu leen ma. à travers elle. sama tur ñëw na ci yéen. à travers elle moo indi tey sama toog jàkkaarloo ak yéen. jaatal kon kooku actrice de développement la. macha allah la ñuy wax ak li ñuy wax tey ci thème bi. mi ngi ci moom. boo ko fekkee këram xam ne mi ngi ci entrepreneuriat. xanaa am na. kon mi ngi ñëw ci niveau bi. macha allah nga ñëw fekk ko ak mbooloom. nga xam ne gëm-gëm la ndax démb defe naa ñun ñëpp ña nga fa woon te benn wax bi la ñëpp wax. est-ce que kon yàlla na ko cat seexlu rek. amiin amiin te yàlla amiin bàyyi ñoom moom ñu ngi koy sant di ko gërëm. amiin li mu def nii. moo ko war actrice de développement yi. ñun dañu war a def nous dans nous. yéen a ko wax de Jama TV. nous dans nous. moo tax ñu indi ko loolu mooy actrice de développement. kon nag tey waruma def erreur. parce que Collé mi ngi may dégg. yeneen actrices yi ñu ngi may dégg. yaa leen fi toogal de. effectivement jàppal ne yaa toogal fi bépp jigéen. yaa porté seen voix tey quoi lu dugg ci nopp yi. ba jàll ci nag son excellence mu xam ne ñun. dañoo dugal suñu loxo ci dëkk bi. avant sans son accord. am na solo. macha allah am na solo te message bi dina dem incha allah. donc Cheikh macha allah man moom dama prévoir woon su ma ñëwee toog jàkkaarloo moom muy wax may déglu. parce que xam naa ne dina indi lu am importance quoi. mais c'est-à-dire souvent nit buy wax bu daanelee boo waxul doo jox valeur li mu wax. moo tax ak suñu gàtt xam-xam sax. il faut nga wax. dañuy cabaxal rek mais du doon dañuy indi apport rek. pour ci sa xam-xam li nga développé ci dañuy tibb. pour wax comme ni mu ko waxee émission bi nous dans nous bi mu ko tuddee maanaam da ngay seet ne sax maanaam ñun si plateau bi ñoo si njëkk a jëriñu avant ñi si biir. ñi si biir parce que motuñu. mais da nga wax lu am solo mooy que ne moom day jàppale ay nit à travers ñi koy financer li gën a métti ngay def maanaam gis nga jigéen jàppale ko dafa métti parce que benn paa moo doon wax ne maanaam jigéen rek moo sañ leen ñu ne ko lan mu ne nga jox ko ay milliards mu wëlbatiku ne mosoo maa defaral tous. waaw loolu suñu jikko dafa bëri te fii wakaam la quoi boo meree te amuloo doole. comprendre nga. donc loolu rek lañ mën a wax. noonu lay demee te jigéen dafa seer sam papa day wax ne. jigéen kese mu am benn maqaama nga yóbbu ay téeméeri milliards ci këram nga koy ñaan jabar te boo demee doo wax ne damay jënd damay ñaan ngay wax ça veut dire jigéen dafa seer. kenn mënu ko jënd jigéen dafa seer kenn mënu ko jënd. mais problème bi li muy seer yëpp xam sa bopp moo ko gën. te loolu feeñ na ci sa kanam feeñ na ci kanam ku leen xool xam ne parce que kanam day wax quoi. mais man li ma bëggoon accentuer rek mooy maanaam journée de la femme souvent dañ ne dara boo koy feetu. te xamoo cëslaay yi nga dégg a feet rek ne maa ngi feetu. boo xamul cëslaay yi origine bi mënoo ko feetu nam waree. moo tax da ngay gis nit ne maa ngi feetee journée de la femme da ngay gis day feete da koy feete ba dépassé feet bi wala mu feete ba dangal feet bi te loolu erreur la. te xamul lu waaw il faut ñu xam ne souffrance moo tax jigéen am feet. parce que li tax journée de la femme parce que jigéen ci souffrance la jógee maltraitance. yaa ngi comprendre. parce que jigéen dafa demoon ci société bi jigéen bu liggéeyee 24 heures góor liggéeyee 24 heures ñu jëy jigéen bi ne ko ku góor ki la ñuy fay lu ëpp yow ku góor ki mooy ëpp peyor ñu dem ba si biir jigéen bu nekkee ci souffrance di liggéey bu sonnee sax amut droit ne dama sonn wala du noppalee ko am na jamono sax jigéen bu juree jigéen dañuy naan su booxuma la jigéen la jur. yaa ngi comprendre ñu dem loolu ci boo remontee diine. ñu dem ba ci 20e siècle loolu gën a yokku quoi maanaam jigéen lu mu def duñ ko jox gëdd góor yi la ñuy gën a jox avantage te loolu du dëgg di yoon yaa ngi comprendre bi ko defee nag si la ay nit ñi xam ne
jigéen dafa war a am valeur ñu utal ko feet mais bu doon ñu ngi ci dëgg jigéen sax dafa waroon nekk loo xam ne day feetu chaque jour mais 8 mars biñ ko jox nañ ko sagalee tubaab bi parce que tubaab bi depuis 1977 ba tey ñu ngi koy jagalee jigéen ñi ni ngeen koy feete nag dafa wuti am na ñoo xam ne damay wax ne yàlla bu ma fekkee fu ñuy feetee journée de la femme parce que si amalgame lañ dëkk ñoom foog nañ ne boo sansewul rek ne ko au bain waaw loolu daal yàlla nañu si yàlla musal ñu roy comme ñu mel ni yéen jigéen ñi ku leen xool xam ne ñu jar a roy ngeen waaw loolu daal lu am solo la quoi vraiment indi na lu am solo parce que li mu wax dafa am solo li mu ne 8 mars bëri na ñu koy feete te xamuñu lan mooy 8 mars bi loolu dëgg la ndax xam nga lu tax ñu ci bëri lekk ak naan gi ak sañse bi niroole bi rek ñoom loolu lañ xam ci 8 mars te war nañu xam tamit lan mooy 8 mars xam nga des fois man pour man nga nekk ci benn société pendant 1 an yoo xamante ne yaa ngi liggéey da nga war a ñu def évaluation xool ba xam lan moo dox ak lu doxul donc loolu pour man 8 mars bu ñu nekkee ci suñu biir loolu la ñu war a gën a nuñ koy waxee ti saytu daal waaw jox valeur waaw ok mais est-ce que réellement ñi ngi koy def du ma ne ñëpp defuñu ko mais man li ma gën a gis instant bii nii mooy ñi nga xam ne dañuy nuróole ñëw ñu def ay lekk def ay naan peut-être def benn discours mbumbaay quoi nekk dem yaa gën a xam te dañ ne journée mondiale de la femme mais est-ce que mondialement tubaab yi nga xam ne ñoo ko indi ñun ñi ngi koy defee ak tamit Maymuna dafa am yàq bu am ci biir mooy dépense yi ñu ciy def te gis naa ni léegi nii ni ma ko gisee mu commencé am nii bi am ren bu dëwanee mooy ëpp plus lay doon man dama ni ñun waruñu def lu ñuy sonal wala lu ñuy sànk bu ñu nee niroole mën nañ ko def mais imaginer ñu génnee ay brodé pirxe génne lii mais gis nga bu ñu nee dañuy dimbalante suñ biir ci biir jataay gi ci biir mbootaay gi am na ci ñu amul loolu effectivement donc te bëgg naa xotti comme yow li nga xotti bëgg naa def lii te defe naa loolu taxul jóg 8 mars parce que 8 mars même bu ñu niroolee nañu wane ni que ñun jigéen ñi ñëpp ñoo bokk lu ñuy xeex surtout ñoo bokk lu ñuy ut mais pas pour defante boo xam ne ay takk or gis naa ci ñoo xam dañuy maye di battre comme soirée donc ma ne lii bu fekkee teeluñu si jóg te bu ñu xëyee te bu ñu xëyee événement boo xam ne dinañu ëpp loxo xala loolu dinañu ëpp loxo Maymuna xala loolu Ndiouf moom tontu bi moom day yomba ndax en général saabu du fóot boppam te am na loo xam ne boo ko maîtriser li préparé wu ma si dara dëgg la ndax fa ma jëm ñeme naa ko ginnaaw yàlla macha allah xam nga nag wax naa la sànq nit bu santul rek soxor na yeewuwuñu rek maîtriser lii loo maîtriser wu da nga cay dem Mumbaay moo ñu dal ñun jigéen ñi ci ëpp dëgg la 2013 ba léegi dama nekk coordonnatrice su benn association bu ñuy wax AFDAL kooku présidente nationale bi mooy Anta Sarr Diako le ministre Anta Sarr Diako ok suñu yaay booy nee naa la sànq dof du gërëm ku soxor du gërëm ku iñaan du gërëm bu ma maîtriser lii tey ba mën a toog ba mën a wax ak loo xam ne dara du ko dindi dama ko koy sante ndax Europe laa nekkoon nag sama borom kër nag mu bàyyi ma yombalal ma ko muy ku baax lu yombul góor gu baax moo mën a maîtriser actrice de développement ndax ñun dañoo ndayale suñu bopp tali bi kon góor gu amul yërmande comprendre ñu bëggul ñu tekki ëllëg du ko maîtriser kooku Alaaji Papa Alassane Ndiaye la dama koy publicité ndax moom macha allah laf cat bi ma jógee Europe ñëw AFDAL bi defe naa ñépp a ko xam moom laa def boutique léegi ma nekk fa di recevoir jigéen ñi si sama accord présidente muy le ministre Anta Sarr Diako foofu laa commencé di jàng nu may toog ak jigéen ñi di leen déglu di xam kii yee kii fan mooy tax ma teg sama tànk luy tax ma avancé moom it muy ku dal àdduna ñépp xam nañ ne dafa yaru mu yar ñu ci yar boobu nàmpatal ñu ci yar boobu di def suivi bi nag macha allah laf cat ba ñu am tey inspiration bi ba jël suñu GIE mu tudd taxawu askan bi tey vraiment di ci jéem a demal suñu bopp ànd ak nag AFDAL bi parce que doom ndeyam da caa foor bu koy nàmpal da koy xool waaw loolu lañu wax de loolu moom xam nga lu leer la kon bu ma toogee ak plateau bu mu mën a toog tudd damay tudd le ministre Anta Sarr Diako surtout
ndax nag duma koy ñaane lennam dëgg la. inspiration bu ma am moom moo ma dugal ñu jàngal ma jigéen femme leadership ok. kon kooku bëgg na ma xam fi may teg sama tànk kon bu ma toogee si Jama TV tudduma ko wàcc naa sama ànd wàcc te nga ku yow. wàcc sa ànd rek ànd boo dem fekk fa borom waaw loolu la ñu wax de. surtout. ma nekk loolu la ñu dinaa wax mën a de. ñëw tontu nag ndax moom kooku fu ma toog dama koy tudd ma borom këram Balla Bokar Diago mooy sama conseiller sama papa la sama conseiller macha allah. plateau yu bari lañ ma invité waaye dama leen di tudd à part à travers le ministre Anta Sarr Diago jàngal nañ ñu dal jàngal ñu femme leadership jigéen nu muy mel da ngay oser ci dëgg nag da ngay vraiment loo moomul nga bàyyi ko fa jàngal nañu loolu ma gis ne dañu daan partager ay denrées alimentaires fii ci sama boutique bi nekk tey ma jege leen lool kon kooku mi ngi doon dimbali di ñu jàngal ni ñuy dimbalee jigéen à travers elle man fa laa jàngee bien vrai que dañ ko nàmp ndax ñun suñu yaay bi ñu jur Adja Marie Bousso vraiment yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana ku mu yar ku ne à travers elle parce que moom actrice de développement la c'est la dund ba ni muy faatoo kon kooku da nga ciy am mais maîtrise bi ak pratique bi à travers Anta Sarr Diago la moo tax tey ma mën a toog di wax li nit ñi di mën a dégg ci moom jàngee naa fa actrice de développement warul diis moo tax man ku ma invité lu ma sol mun naa ñëw toog tey bu ma Macky Sall soxla woon léegi fii laay génnee dem wuy ji ko waaw parce que ci liggéey la ma fekk gëm sa bopp surtout. rek. jàngee nañ ko à travers AFDAL à travers AFDAL jàng nañ ñu dañu war a am fit fit bi mooy dëgg rek na ko laal jànge naa ko foofu ba tax na tey ma dem ba am partenaire boo xam ne UMSEC la defe naa xam ngeen ko ndax yéen a ngi waxtaan UMSEC boobu partenariat la def ak man def convention ak man di jël ay centaines de millions le directeur Ousmane Thiongaan di ko teg ci suñu loxo madame Collé mi ngi ci réseau bi keroog ba mu bëggee dem ak leader am defe naa indil nañ ko chèque 100 millions mu koy liggéey ñun noonu la ñuy fonctionner ak suñu partenaire soo amee partenaire bu fiable mën la accompagner ci xaalis def ay formateurs ci biir réseau bi ñu ñuy former ndax nag man yàgg naa assister 8 mars mais man li nga wax nii dama la siy fekk si damaa defoon sol mbubu la surtout. dem noos xumbaare genre. loolu laa gënoon mais à travers Anta Sarr Diago xam nañ ne ay nuróole yi bokkul sax ci réseau mi AFDAL moom gëmul nuróole parce que ñun gëmuñu loolu parce que xam na li yëre bu weex la ñuy sol teg col bu verte conférence yi ñu mës a def yëpp loolu la ba bi yëre yi matulee dañ ci waxtaan ñu ne ñëpp nañu sol yëre bu weex teg col bu verte ñu dem loolu la ñu wuy jee ñun grand théâtre ndax loolu la ñu xam ñun gëmuñu ay nuróole mais bii nag IMSEC da cee dugal loxoom parce que avant le 7 mars ak le 8 mars suñu professeur lañ ñu booleel monsieur Léopold Ndiaye mu defal ñu formation en ligne pour ñu xam lan moo tax a jóg 8 mars ba ñu paree dama ne ko man da yàgg naa dem waaye jàngat bii ma am ren musuma koo am dama ci daan ànd rek ndax dama ne suñu journée la lu ñu def baax na organiser nañ ci sax feet yàq ci xaalis bu bari waaye ren jii xam nañu lu ñu yóbbu te ren jii bi ñuy dem ñun xam nañ thème bi parce que suñu professeur Léopold décortiqué na ko ba mu dugg suñu bopp wax nañu ñun jigéen taxawaay bi ñu war a taxaw ak li tax 8 mars jóg kon xëcc bu dakkul dikk ren 2013 ba léegi ren laay doog a xam man importance 8 mars macha parce allah. que yëf bi dafa yàgg boo ci bokkee te yàkkamti doo atteindre sa objectif nànk rek ngay dem yàlla di la ubbil buntu ni mu ñu ubbilee tey ba ñu ñëwaat toog fii tey Jama TV ndax toog nañu RTS toog nañu Témoin TV kon tey ñu ngi fii Jama TV nga xam ne suñu gox la suñu commune ñu koy sante yàlla loo ma si laaj dinaa la tontu am na solo bu baax. Inch'Allah. vraiment leer na macha allah leer na parce que trop. tamit Cheikh li mu wax dafa am solo surtout. ndax comme te moom wax na ni depuis 8 mars amee ba léegi moom xamul lu ko wundoon mu ngi koy door a reconnaître. réerul pour wax ko rëyul pour wax ko surtout. te bi mu demee ba war a xam aussi woo nañ leen xamal leen defal leen benn formation boo xam ne xam nañ lan mooy 8 mars Surtout. donc moom bu demee former ay femmes ci loolu xamal leen ne 8 mars lii la wund bu ñëpp defoon noonu dinañ xam lan mooy njëriñ li surtout. njëriñ li dinañ ko xam waaw, ma dama jàpp ni réeroo amul ñàkk a
ñàkk a waxtaan parce que tamit foog bu ngeen amoon genre comme ni mu ko waxee kilifa yi leen woo formé leen ci rek femmes yu bëri dinañ xam mais nee naa la ñu bëri lekk ak naan la ñuy njëkk a lijjanti ci 8 mars bi comme njuufeen yi rek fu ñu dem lekk naan la ñuy lijjanti non te et puis moom dafa am lu am solo lu mu wax quoi muy dafa témoigner si côté moromu jigéenam quoi te jeune buy conseiller jeune am yombut ak jigéen buy conseiller moromu jigéenam yombul quoi loolu moom dañ da ko koy reconnaître quoi envoyé naa la ok loolu daal am na solo ci moom quoi la fee nga reconnaître sa moromu jigéen ngay wax ay baaxam surtout maa ci télé am na ñoo xam ne iñaane nañu wax ne diwa baax ci télé parce que xam nañ ne day law bu ñuy wax ne diwa baax dañuy bàyyi ba toog ñoom kese dara tàkkul ñu wax télé moom ku fa toog di wax ñeme nga li ngay wax waaw wax dëgg gis nañ loolu quoi vraiment mais man li ma si bëggoon dooli leen kese la parce que ki nga fa tudd muy Anta Sarr comme jigéen la ñuy waxtaane aussi te daa am loo xam ne loolu la ñuy tuddee benn théorie boo xam ne souvent côté média day jël en connaissance ki nga gën a jege balaa ngay jël ki la gën a sori en matière de référence quoi te Anta Sarr biñ ma waxee ne rek da nga am loo benn lien boo leen am dama njëkk a xool ma ne parce que jigéen daa am lu mu lay nawee jigéen bu du ñuy jëflante damay njëkk a xool ndax Wikipédia reconnaître na la dama dugg Google ma gis ndikate tubaab bi reconnaître nañ ko maanaam ci wàllu liggéeyam ñu bind il est né à quelle année ma ne kon am na benn ma ne ko am na benn un point parce que Wikipédia souvent les femmes battantes ak personnalité da leen di reconnaître kon kooku dina tu caaxaan macha allah te dëkk boo gis xam nga Sénégal depuis 2021 8 millions de femmes 391 358 femmes ñoo fi ne mais du tekkiwul ne femmes yëpp la ñuy dégg ku ne dafa am benn particularité boo xamante ne ci li nga yëngu dañ la siy ràññee loolu nag ñi koy réussir bëriwuñ parce que souvent dañu nekk ci monde boo xamante ne yéen kese mënoo leen xeexal seen bopp li ngeen di def seen entourage ku si amul jëkkër boo xamante ne il a une liberté boo xamante ne daf la ko accordé pour nga mën a refléter lii nelaw ci yow nga war ko jox société bi sa jëkkër moo la ko njëkk a war a mën a accordé mais da ngay gis ne ay chiffres dañuy wax ne 2013 maanaam ñaar fukki góor rey nañ fi seen jabar entre 2019 ba 2022 ça veut dire kooku xamul lan mooy droit de la femme droit de la femme da di loo xamante ne maanaam il faut ku jigéen ki maanaam nga respectel ko loo xamante ne ay àq ak yelleefam la parce que li gën a fondamental ci jigéen loo xamante ne dañ ko war a respecter bokk na ci ku jigéen ki nga jox ko liberté am jigéen boo gis muy dund bu amul liberté bul ko jàppee koo xamante ne askanam wàccoon naa moom bu amee liberté nga jox ko mu am droit am éducation bu baax jigéen amul droit ne dama bëgg a jàng nga ne doo fi jàngee kon bu boobaa wàccoo nga moom bi si topp jigéen kenn amul maqaama jigéen ne dama bëgg a faju nga ne doo fi fajoo parce que liñ doon xeebee jigéen bu njëkk dafa war a arrêté wu quoi parce que góor lañ doon jox benn importance bi ci yeneen société bi si topp mooy jigéen dafa war a am li ñuy wax propriété quoi bu moom boppam jigéen dafa war a moom boppam am droit de vote am droit d'épanouissement mais loolu dañuy gis ne dafa manqué fii ci Sénégal en matière si jëkkër yi maanaam duñ bëgg a jox autonomie parce que dañuy naan maanaam dañuy tënku si que ne maanaam baatu jigéen warul gën a dem kaw baatu góor te loolu boo xoolee ñoom dañuy foog ne ci mag yi la ñuy roy te mag yi doxalee wuñ la noonu yaa ngi comprendre da nga dem léegi ba dañ la wax ne Sénégal pour wax la jigéen ni mu fi xaawee ñàkk sens dañ la ne maanaam 100 000 jigéen yu jur 434 yi dinañ dee yaa ngi comprendre 100 000 jigéen bu ñu juree 434 dinañ dee parce que manque de soutien bi da nga koy gis à tout moment ci jigéen quoi est-ce que yaa ngi comprendre loolu nag bu leen foog ne souvent seen jëkkër yi ñoo leen si mën a jàppale ba ngeen réussir wala état moo leen si mën a jàppale dañuy réussir ba ngeen réussir da ngeen di xar di bokk ci ay mbootaay di doolelante di bokk ci ay natt comme yéen ni ngeen koy defee di bokk ci ay regroupement parce que sama papa dafa ma mos a wax ne bés boo gisee nit ñi di def association ñu oola nga ne bokkuma bu dee yaa ngi dem nga taxaw nii boo yëgee boo yëgul yaa ngi arrière te loolu boo leen bañee arrière dal leen comme ni ngeen koy defee jàpp leen ci mbootaay yi xam seen bopp xam fi ngeen di dem tànk parce que seen teewaay ci askan bi
lu mën a soxal askan wi la loolu moom lu ma gis la quoi. man damay ñëw fi nga doon waxee. mooy kii bi ñu war a jox jigéen gëdd bi ñu ko war a jox gëdd bi exactement. parce que soo gisee lu bari ñu manqué ñu. xam nga ñun suñu diine dafa am fu mu ñu tënkee. fu mu ñu tënkee. si li ngay wax noonu. li tax yenn sañ-sañ yi ñun mënuñu ko am. mais demoon nañ ba indi fi parité. si diggante góor ak jigéen. mais xam nga parité am na l'islam fu mu ko nanguwee. loolu moo tax. ndax jigéen du dem jàkka du jiite du nekk imam. te du takk sëy. te parité tamit bi mu ñëwee. peut-être ñi ko comprendre. dañ koy bëgg a indi ba ci biir kër gi si néegu sëy bi. mais am tamit jigéen yoo xam ne dañuy exagérer ci parité quoi. parce que kii nee na dof kenn du ko gërëm mais jigéen boo ko nee yow yaa moom baatu kër gi tamit te mu dugg fa ëpp de su loolu tamit il faut ñu éviter que quoi jigéen war na mën a am autonomie mais dafa am ay limites tamit. mais si ay nitam. parce que am na ñu nite ñoo xam ne. ñoom xam nañ. fi ñuy yemalee. mbirum parité mi. di nga gis kilifa boo xamante ne kilifa lay doon fa muy liggéeyee. mais su wàccee. mais Baay Faal lay doon ci biir kër gi. parce que dafay wane ni bureau la nekk ci bureau bi warul egsi ci kër gi. parce que kër gi loo mën a doon kilifa waroo ko jaay sa borom kër. donc kon ñun parité ñun côté boobu ñun waruñu ci bokk. mais soo bëggee jëlee parité ba ci bureau ba nga indi ko ba ci biir kër gi. di imposer li ngay war a jox say employé nga bëgg ko def sa jëkkër wala say doom. en général du dem. day xaw a métti du dem. parce que kilifteef am na nag yàlla mooy def kilifa. des fois nga nekk kilifa boo xamante ne yow sa borom kër yaa koy gën a doon kilifa ci li ngay yëngu. mais bu ko wane. bul koy wane di à chaque fois parce que tamit ki la yàlla booleel ngeen ànd. déjà moom mu nekk sa kilifa takk la indi la. tamit yu bëri boo ko bëggee imposer même su dee yaa ko ëpp xaalis. même su dee yaa ko ëpp doole. du nangu en tant que góor. ci góor yenn yi. du ñu nangu nga leen di tuutal wala nga leen di def yenn yi. donc ñun ñoo war a jël li ñu moom parce que fi mu ne nii nag am nañ valeur jox nañ suñu kii. tuuti ndax bu jëkkoon li am léegi amatul woon. ndax dem nañ ba yemale góor ak jigéen ci société yi léegi. boo nee góor danga naan jigéen moo ciy topp. góor boo teg rek da ngay teg jigéen. dem nañ ba reconnaître ko fépp. donc kon ñun am nañ gëdd. mais bu ñuy jaawale. li ci bureau ba. ak li ci biir kër gi. maanaam yow yaa ngi tudd li ci bureau ba ak li ci dama ko comprendre lu quoi maanaam exactement quoi. pourtant tojal naa la ko. wala may mun a comprendre nga ma. non man moom dese naa comprendre quoi. waaw ok waaw ñu ngi déglu loolu xam nga lan la maanaam dama comprendre gu fu may waxee quoi te souvent si plateau yi damay gis ay plateau yoo xamante ne. dëgg la jigéen war na am parité quoi. mais comme moom wax na lu ma comprendreul te damay bañ mu jox jigéen faveur boo xamante ne dugg na ci ba dépassé limite fi jigéen war a yem. moo tax ma ne ko parce que bu duggee foofu du ma d'accord ak moom foofu quoi. aussi maam booy. man du ma la sàllalu ndax sama rakk sëñ Cheikh Tidiane moom bi suñu maam. ok ndax ñun waa bundu lañu ñooy màkka bu Malick ak tumaane bu Malick. macha allah macha allah yow sama maam nga. maam booy. dalay wax rek ne. yoon may nañu lii. mais nee naa la sànq. nit kenn du la may lépp. nga jël lépp. mais xam nga yàlla daf ñoo bind. gis nga suñu baaraam yi ni ma utee. xel doy yem. am na jigéen ñoo xam ne. à bas âge ba fii ñu toll. loo bëgg a dugal seen bopp yi du dugg. yàlla la. boo leen mayee lépp dañuy jël lépp. mais ma ne sànq doom ndeyam da caa foor. bul koy nàmpal da koy xool. ñun à travers suñu présidente bi nga xam ne. moom Afdal. ni ñu ko gisee. yàlla dafa ko fi ministre de la femme. bureau ba la ko yemale de télévision laa toog. et de l'enfant ok. bu wàccee ba si biir kër gi. day sëyal sama papa jooju ñu naan Balla Bokar Diago. elle s'est soumise. boo yeewu di gis loolu noo war a def. ba mu jógee ministre de la femme defuñu ko délégué général. ku ko fi ëppoon maqaama. bureau ba la yem de. bu wàccee day ñëw elle se soumet jusqu'à présent. ba avant-hier bi ñuy mujj gisante. dafa nekk si soumission chaque dimanche mooy toggal borom këram. télévision laa nekk ñëpp di ma dégg. léegi kooku. mu metti mu tàng ñu teg safara sama loxo dama koy wax. ndax loolu laa gis. boo xoolee à travers elle. yow da nga war a soumettre sa biir kër. parité buñ koy wax. ca bureau ba la ca école ba la. ca métier ma la. mais pas ci kër gi. ok mënuñu am borom kër. ba ñuy muur di ñu sëy
est-ce que yàlla dafa waxoon dañuy nekk ay actrices de développement. booba nekkaguñu ko. ndax lépp ci biir yoon la. dañ ñu ne woon dem leen ngeen gumba ngeen tëx ngeen luu. ngeen seey. kon à travers foofu. loolu ñu waxoon ñun génnagul suñu xel. dëgg la tey bu ñu demee tey ba lii tey ñu am ci doole. yàlla nee naa la na la yàlla booleeg borom kër bu am yërmande. gëm li ngay def. nga bañ ci boole caaxaan tamit. bu dee bu la xamewul caaxaan. xamewul a tappale. xamewul a dox naka sa dul noonu. kooku day am confiance ci yow. borom kër boo nekkee ak moom mu am confiance. nga prouver li muy liggéey mu teg ci bëtam. kooku dalay may autonomie. autonomie kenn du ko jàng. ka nga nekkal sa biir kër moo la koy may. moo tax femme de développement yi naan nous sommes autonomes. jàngaluñ ñu ko de. suñu borom kër yi ñoo ñu may autonomie. moo tax ñu am autonomie boobu. ba continuer ko nag dugal ko nag ci biir vraiment liggéey bi ñuy liggéey nii. mais ñun ëppaluñu man moom ëppaluma. vraiment sama borom kër. samay doom. kenn merewuma kenn jéppiwuma parce que xam nañ ne sama bëgg-bëgg la. mais à travers lui dafa nekk Europe nii. mais bu nekkul woon Europe mooy nekk premier intervenant. émission buñ ma mës a invité. moom mooy njëkk a dugg. macha allah. sama ndey dina dugg sama baay dina dugg samay doom dinañ dugg ñi ma bokkal baay ñi ngi may dégg gay see ngi fii nday kumba ñoom ñëpp ay dugg ak sama néegu ndey ñoom nen na Sarr émission biñ ma mujjee invité sama néegu yaay sama néegu pap ñëpp a dugg mbokk yi doog a dugg. kon am na lu ma sekk ak sama borom kër. ci lu ma ko wan loo xamante ne. jëluma parité bi. exploité ko à 100%. moom it xam na lii cëru jigéen mu may ñu parce que bu leen ñu mayul cër. duñ leen mën a jàppale ci kër gi ndax kër gi dëkk yi kër yi toj na. kër yi metti na. salaire yi yoruñu kër gi. il faut ñu dem wuti dara. mën leen a jàppale ba kenn duñu xamal dara. ndax nag buñ ne dañu am problème. dañuy xaar Macky Sall pour mu indi ay appui. duñu dem. est-ce que dinañ ci jot. ku ci wërsëg nekk moo siy jot. te nit waroo sa àdduna. tàmm ñaan tendre la main. man bu yeboo ñu liggéey pendant 100 ans duma la ñaan. je préfère dem. régler sama problème ailleurs lijjanti ko dem fay. que ma toog di ñaan man duma ñaan kenn. sama borom kër sax ñu ngi sëy mais mosuma toog ne ko dama am soxla nangam mi ngi may dégg. déedéet damay dem débrouiller régler ko bu ma paree nag dem fexe nag nu ma régler problème boobu mais duma ñaan ku dul ñaan il faut mu liggéeyi. bu dee dañoo gëm ne ay actrices de développement laa man boutique laa yor. ka nekk ci boutique ba di jaay. tey jii bu ma neexee ma invité la boo paree nga jaar fa ndax sorewul. waaw ça fait 3 ans mi ngi liggéey ak man. macha allah bi ma demee ba xam ne dafa néew doole. te nit du soxor. table lañ teg ci buntu kër gi muy boutique bi ma ne ko jaayal légume nga def sa poche. ngoon gi ñun dañuy def céréale ndax dañu am petite entreprise di def suñu céréale. araw boobu ñu koy defaral moom lay jënd ci man defar fonde. mi ngi jaay mu def ci poche am barki démb la dem di wuti location. propre xaalisam xaarul jëkkëram la dem joxe caution mi ngi may dégg parce que dina dugg man loolu laa gëm ci développement. loo jël lépp nga accaparé ko ñi topp ci yow. da ngay céder la place ñoom it ñu xam fi ñuy teg seen tànk. man noonu de loolu laay liggéeyee. noonu laa gis Collé di ko liggéeyee noonu laa gis actrice de développement wakaam yii. noonu laa gis moo tax ma mën a toog fii tey seede ko dañoo amul nag. koo xamante ne dinañu xëccal bunt bi. war leen yoon bi TV def nii. war leen yoon bi. ba nit ñi di ñu dégg. ba ñu mën a am ay partenaires. ñun suñu liggéey partenaire moo koy eggali. am nañu partenaire ci banque yi muy IMSEC mais doyul au niveau national. amu leen dara luy jóge ci état. luy jóge ci état ñun reconnaître ñu état faale wuñu. pourtant barki démb 7 mars bee. actrice de développement yi ñoo feesal foofu. parce que ñun suñu mbooloo gëmloo nañ leen loo xam ne. lu ñu leen wax dëgg la. ñu ngi leen di dimbali. ñu ngi créer ay petites entreprises. di fa dugal nit ñi ñuy liggéey ñu leen di fay journalièrement 2500 par jour. même bu ñuy perte ñun ñu ngi fay nit ñi ñuy liggéeyal. amee lu ñu leen dërëm. mais état faale wuñu. ñun kenn duñu wax. mais ma bañ la dagg pourquoi souvent ci say wax comme ni ma dégg nga ne état faale wu leen lu tax comme jigéen yu mel ni yéen ñàkk a faale état boobu te bu ñu wootee grand théâtre da ngay gis ne. ñoom ñoo koy fees tissu yi ñu leen di jox yéen da ngeen di ñaw ba pare sol ñeneen ñi sax dégg naa ñoom ñooy ñawal seen bopp. waaw ñun nag. tissu ñun frégué wuñu ni ko italien di waxee. parce que ñun tàmmaluñu ay tissu gëmuñu nuróole. ñun gëmuñu ko. suñu yaay muy af daal. loolu la ñu yaree. ok ba léegi suñu taxawu askan bi. ñun mbooloo bi ñu yor. gëmloowuñu leen ay nuróole. ñun demeewuñu nuróole suñu yëre yu weex la ñu sol dem. parce que suñu présidente au niveau de l'AFDAL elle est politicienne. bu jinne bëggee Dakar. ku yëg daan
ku yëg daan waaw. on était obligé ñu accompagner ko on était obligé ñu res vraiment jigéen ñu jël ki nekk ci ligne bi. waaw. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. madame Diarra noo def. ñu ngi sant yàlla alhamdulilah. yaa ngi ci jàmm yaay suñu première. allo. waaw yaa ngi may dégg. waaw maa ngi dégg. ma ne yow yaa ñu njëkk a woo. allo. waaw maa ngi lay dégg bu baax allo. ñun ñu ngi lay dégg yow yaa ñu déggul. Adja Ndoufa Ngom na ngeen def. sant yàlla bu wér. ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp di nuyu sunu présidente nationale boobu Adja Maymouna Sy madame Ndiaye. mu ngi lay dégg. di nuyu Cheikh ci production. maa ngi lay fay yaay booy. ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp di kontaan nag ci invité bi ngeen invité Adja Maymouna Sy. macha allah lépp yow la. muy centre de développement. ndax ku nekk rek bu ñu laajtee comico dañ naan Maymouna Sy moo fa nekk. dëgg la. muy dox ci social. kon bu ngeen ko woowee ci émission wu nous dans nous. ñun centre de développement yëpp tey moom ligne bi dafa waroon xat seere. moo leen fi teewal de. waaw ndax moo ñu fa. ah c'est dommage que dagg na. mën naa mu duggaat. dëgg la. muy ku baax. dëgg la. dañuy ñëwaat ci moom rek gis nga dalay indil invité ba pare te moom day bokk ci ñi njëkk a dugg. joxe participation moom day jàpp bu baax daal. kenn amul fayam. ñoo ko war a gërëm yàlla ko yàlla fay. amiin Jamaa TV moom amel nañ ko njukkal defe naa. macha allah. dina am ku ko seconde ndax man dinaa ci jàpp. ah bon. incha allahu rabbi képp ku ma xam muy actrice boo xam. vraiment surtout boo ko invité. àdduna bi yëpp dinañ ci amee. njëriñ jàngat. njëriñ. incha allah dinaa ko ci. macha allah macha allah yow. en tout cas mu ngi noonu seen émission la jàpp leen ne buñ nee nous dans nous rek. defe naa ñëpp a ngi ci biir. ñu ni neen la. soo gisee tey sax ma invité góor. comme ni ma ko waxee rek nit ñi bëgguma ñu jàpp ni à chaque fois que jigéen rek ñoo fi nekk te góor ñi tamit dafay am nañ ci wàll bu baax ñu am si wàll. ndax yaa ngi koy dégg sànq. muy xaw a siisu. di bañ. non non du question dafa bëgg a daw question boobu te foog ma ñëwaat ci loolu xoola maanaam daa am benn njàngat bu ma jàngat quoi. muy te loolu j'espère xaw ma lu tax plateau bu ma toog mu am ay jigéen dama ko aussi faral di gis. souvent man dama bëgg enracinement quoi. man vraiment daf may neex trop jigéen ñëw wax ne maanaam accordé nañ ma parité. mais bu jigéen yi Sénégal boo xoolee xam nañ leen accordé parité mais daa am ñu si wàcc seen ànd quoi. te loolu pour man yéen da ngeen si am responsabilité. parce que man mi am na sama baat fu mu yeggul yow nee nga daa am loo diriger. am na loo xamante ne sa kàddu dafay am solo ci population bi. ma jox la benn exemple bu ndaw. amul GIE booy dugg. nga laaj leen kan mooy Fatim Yamar Xurey Mbuuj ñu ne la kii la. te kooku ab lingeer la woon. sama maam la. yaa ngi comprendre. amul GIE booy dugg souvent. nga ne leen kan mooy Mbarka Dia ñu ne la kii la te lingeer la woon. dëgg la. ñun dañoo jéggaani gis nga 8 mars bii. 7 mars moom mooy journée femme de Nder. waaw femme de Nder. les femmes de Nder. les femmes de Nder 7 mars. la woon mais te fii de gisuma ñu jox ko valeur benn. joxuñu ko valeur moo tax ma ne la accord dañ leen maanaam. c'est que ñun tubaab yi maanaam état bi. def na lu maanaam promotion bi ci 8 mars la gën a ne. te seen mbokku jigéen yi biñ taalee seen bopp. le 7 le 8 mars ñëw nekk journée mondiale de la femme da ngay gis ne day mel ni jigéen yi li Sénégal am daf leen soof. dëgg la kon damay wax ne est-ce que jigéenu Nder jigéen ñi waruñ leen sax parce que mooy ki ma wax léegi moom Mbarka Dia avant muy taal boppam dafa waxoon ne boo gisee may taal sama bopp li ma bëgg mooy suñu descendant maanaam ñi nga xamante ñooy suñu sët maanaam ëllëg kenn du leen mën a ŋaañu ñu am lay mais daa mel ni kooku yay na jigéen ñu bëri parce que ñun ci 8 mai bi mars bi lañ jàpp quoi. moo tax ma ne pourquoi pas yéen femme de développement yi ngeen di imposer 7 mars ñu teg fa la yëfu tubaab bi malgré dañ ko feete parce que dañ ne lépp loo xamul fi mu la jëmee ba ko te loo xamul baatin ba doo ca jëriñu quoi. pour ñu jël 7 mars ñu valoriser ko
tey kii jigéenu ndeer la gën a ndiroo ko ay ñoom Rihanna ay ñoom xaw ma McDonald je ne sais pas yow tey ñooñu nga gën a am kii quoi mais damay gis ne dafay xaaw a des te loolu am importance la quoi. moom nag liñ naan jinax day bëri pax. pax boo ko bëgg a jàpp rek mu rëcc dugg ci beneen pax. waaw parce que gis nga fi mu daaneelee da ngay obligé fekk si ko si fi mu nekk. gis nga fi mu génn moom dafa mel ne sama maam bu amoon accès si jigéen ñi. am vraiment tey mu nekk le futur président de wax dëgg loolu dama leen kon bu boobaa ñun dinañu. non dama leen ko yéene quoi mais certains jigéen yi daal. billahi man jigéen maanaam fi ma leen di seen. wallahi azim teguñ ko fa. mais nag Cheikh loolu dina jafe pour mu jóge fi. dina jafe de non yéen a ko war a porter. non mais ñi loo leen war a porter yaay booy tey wakaam ñu ngi lay déglu. boo ne gis nga am na ñoo xam ne bu ñu nee salaamaaleykum. feebar yi sax ñi njëkk a feebar ñoo koy njëkk a wuyu. parce que fi ñu toll ci réew mi la quoi. c'est ça. yow bañ nañ ko ba léegi ñun. suñu directeur Ousmane Thiongane bi mu xoolee xam ne. nga nekk actrice de développement tout court doo jàll fa nga bëgg a jàll. daf ñoo jël suñu benn tànk bi dugal ko ci politique bi. maam blocage bi ci politique bi la. anju fa. li ñu man nañ ko li ñu xam nañ ko. pourtant état. favoriser na 7 mars bi barki démb. Sénégal ñëpp a dem. waxal nu loole yi ngay wax. ñëpp a dem dañ leen a dooleel. mais tey ñun bu doon ñun ñoo ko organiser. du ñu gis état. ku mel ne ministre Anta Sarr Diako la ñuy gis benn nit benn nit buy gas fukk di suul Anta Sarr li mu bëgg ci jigéen ñi du ko mas a am parce que moom kenn la elle est la seule boo xam ne dina comprendre jigéen bëgg-bëgg bi mu bëgg jigéen egg fa sax ñun on l'a très mal compris ñun dañu yéex a comprendre lim ñuy wax lan la man mi ko ci comprendre man teg naa fa sama tànk mais ñu bari comprendre ñu parce que dañuy viser ne elle est politicienne buy ànd ak ñoom daf leen war a may xaalis dafa war a faj seen soxla bu ñu organiser moom moo war a génnee te association demeewul noonu association cotisation moo koy doxal man bi ma ko njëkkee def fii Wakaam dañ ne duñ ma fayal sama boutique pour lan ñuy cotiser pour fayal ma sama boutique parce que comprendre jigéen ñi dañuy nekk ci métier bi mais ñu ci bari duñu comprendre il faut ñu jàngal leen te formation yi bariwul moom ku mel ni moom di ngi def partenariat pour ñu utal ko formation ñun ku mel ni ñun au niveau de l'IMSEC suñu directeur daf ñu jox ay professeurs agrégés Kandé ak monsieur Léopold Ndiaye ñu ñuy jàngal xam-xam boo xam ne du deñ lu ñu wax dëgg la mais bariwul ku mel ne Ousmane Thiongane pour ñu accéder pour ñu dem tey bu gisee politicien dina fexe ba ñu am ak ñoom rendez-vous ban Thiongane la bu Diouf Sarr wala Ousmane Thiongane bu muy directeur IMSEC bi ma lay wax. ok banque IMSEC bi. seen directeur. moom foofu lay xëcc jigéen ñi ñu nekk ay femmes. entrepreneur. mu leen di dooleel financièrement. ba pare mu leen di pousser pour ñu dem ci politique bi parce que xam nañ ne bu ñu yóbbuwul ci lancé boobu kenn dégluwuñu maam booy kenn dégluwuñu. mais loolu jaaxal na ma Cheikh ci benn côté. parce que bu fekkente ne. comprendre guma exact est-ce que ñoom Macky Sall la ñuy jàppale le président Macky Sall wala. parce que lu tax loolu man gis naa ni ñi koy jàppale président Macky Sall te seeni jigéen bokk ci ñoom ñi ngi gis seen bopp ñenn ñi ci jàppale bi ñu koy jàppale gis seen bopp yi mooy financement yi di génn am na ci yoo xamante ne ñu ngi koy jox femmes yi nga xam ne ñooy diriger kii ñu koy séddale loolu am na man gis naa ko teg naa ci sama bët donc kon bu fekkee ñoom ñi ngi dem jàppale président tamit am na problème fu mu amee je ne sais pas fan la mais am na lu bloqué ci affaire bi mais loolu nag parce que en tant que jigéen ñu toll nii ñëpp booloo di boo wootee ñu ñëw comme lu mel ni 8 mars bi ni ñu dem ñun ñoo ko feesal foofu waaw mais sister gis nga côté boobu noonu gis nga ñii seen liggéey même Sénégal bu fekkoon amut président war na mën a dox man loolu laa gëm quoi comprendre nga maanaam Macky Sall tool bi mu bay di fa ji ak yéen tool bi ngeen di bay di fa ji bokkul du benn quoi mais dañuy laaj soutien dañuy laaj tam doole waaw mais doole boobu xam nga doole boobu non xam nga li may bañ damay bañ nga foog de Sénégal noonu lay fonctionner nañ ko nangu non waaw maa ngi ñëw pour ma leeral waaw ok débat politique mais problème bi mooy xam nga li indi lii comme ñoom dañuy ay femmes lañ yoo xam ne bu kilifa gi wootee
ci ñi fay jiitu lañu bokk. waaw te gis nañ ni tey ñooñu. ñi ngi leen di am ci ñoo xam ne ñi ngi leen di dimbali di leen. ay waaw léegi ma jox la benn lébu li ma waxoon Wakaam ma jël samay caméra bëgg a dem ma ne damay defi reportage ci moom mu ne ma léegi après reportage bi lan la may jëriñ quoi lébu la fii la dëkk Wakaam ma ne ko dama bëgg état yi bu ñu déggee say souci mu ne ma état amul lu may apporter maa ngi liggéey alhamdulilah man sama dërëm li muy jógee ci état li muy jógee ci man dem ci état moo ëpp solo foofu li ma état di jàppale. maanaam mouvement daa am nu muy doxee quoi maanaam mouvement yi tey boo gisee mouvement yu bëri leaders yi c'est-à-dire gis nga leader tey bu dee femme bi leen jiite elle est purement politicienne dans ses actes et dans ses faits gis nga femme boobu noonu bés bu amee laajax état day feeñ ci yéen. dëgg la bu fekkee ñu ngi dund lu neex dina feeñ ci yéen. moo tax il est préférable chaque jour maanaam ngeen di am leader yoo xamante ne. seen yoon newul ci politique. loolu moo lay rey femme yu bëri. te am na jigéen yoo xam ne comme sama yenn maam yi. amuñu jot nekk ci benn organisation at te avancé wul. loolu dafa am quoi. dafa am gëm-gëm la te mooy dëgg sax. li mu wax ni am na solo. am na solo trop parce que tamit. benn côté. pour man ñoom yéen a war a bañ. xam nga lu tax. dëgg la sax di ngeen toll foo xam ne si mbootaay. ak li ngay bëgg a def. sa doole du ko matee. damuy dëgg. te da ngay soxla appui boo xam ne. ñooñu dinañ la mën a pousse pour nga dem. gis nga chef dëgg la ñoom. xëy na ñoom mën nañ apporter lu bëri. ñi ngi koy def. exemple bi may jël fu gàtt rek il faut ma jël fu mel ni madame Diarra. xam nga lu tax ma wax la loolu. tey jii yow dem nañ fa gis nga produit yi ñu wan yépp ñu koy liggéey ñoom. te seen loxo lañ koy liggéeyee. xam nga loolu soxla nga tey koo xam ne mu ngi jël ay xaalis di ko maye yoo xam ne apporté wul dara. nga dimbale benn femme boobu ci ay machine dimbale ko si li nga xam ne moom lay liggéeyee. mu mën ci liggéey. te nga xam ne liggéey bi bu lawee dina jariñ askan wi ñu bëri. donc ku nga xam ne tey day former ay ñoo xam ne ñaata femme te femme yooyu mën a apporter lu nekk. bu ñu indee te mu jigéen si biir société ñoom ñoo tax. ñoom ñoo tax parce que tamit mënaloo sa bopp dara. lépp parce que gis nga li ngay gis femme yi seen dërëm yi ak seen ñetti dërëm yi ñuy dajale noonu. ñun bi madame Diarra di démarrer. ci loolu la tàmbalee financer femmes yi musul leb banque. mais dem na ba tollu foo xam ne ak mbooloo. tey loolu noonu ñuy dajale dootul mate pour séddale. il fallait que nga ut ku la couvrir. koo xam ne da lay jox xaalis. pour nga mën a jox tey Cheikh lu toll ci temps pour ne ko demal uti li ngay liggéey. donc yow loolu ngay def noonu ci ngay apporter li ngay indi di fay. ñuy fayaat banque bi. tey kuy dem bay liggéeyal banque amoo lu la gën a la parce que tey ngay liggéeyal sa bopp. de revenu yi nga ciy gis sa bopp. moo gën nga topp banque parce que banque li nga koy topp li ñuy lekk ci yow. waaw dëgg la parce que man gis naa ne maire yu njëkk yi ay ñoom taan may sax xam nga ko maire yu njëkk yi ay ñoom maire di boor suñu maam yi suñu yaay yi. si man dama gis ne nata yi ñu doon maanaam mbootaay yi ñu doon. dafa am solo yéen a gënoon war a mën a am sens réussite mais dafa mel ni ñoom donte koppar bi toll woon loolu mais ci lay ëpp crédibilité parce que ñoom temps yooyu boo leen waxee politique sax da nga leen di tooñ quoi. amuñu woon ambition politique. te mbir mi day jàll. mais léegi maanaam li ko yàq tey képp koo gis muy dugg ci mbootaay wala yenn organisation malgré que nag am na des pas yoo xam ne sont positifs comme tey formation bi. même boo si amul dara sax formation bi mun nga si dem liggéey quoi. mais da ngay gis ñoo xamante ne ñoom li ñuy suivre. mooy nañu wax ne exemple Anta Sarr moo jiite mbootaay bi moo xam ne souvent dina am ay rendement lu si am ñëw dugg Anta Sarr bu fekkee diggante ma président am na la affaire bi xaw a taxaw ñu génn daa am ñoo xam ne gëmuñu idéologie intérêt moo leen di dugal intérêt la kese wala ñu ne dañuy nattal ay or nangam dañ fay dem mais ambition nii ñu ko say def bëriwul quoi dafa xaw a metti boo nee ministre moo jiite kii bi dañuy yaakaar que ni lu ne mu ngi si biir lay jox lu ne leneen mu ngi si biir nga joxe tel n'est pas le cas tel n'est pas le cas c'est ça mooy li ma la wax rek ma ne la association ak réseau mooy dundal boppam dëgg la du dépendre ci président ay cotisation mensuelle mooy dundal réseau ak association mais jigéen ñi ñu ci bëri amuñu gëm-gëm boobu ñu ngi koy jéem nag commencé nañ ko au niveau de Wakaam ñu ngi commencé di cotiser mensuellement nit ñaa ngi ñu ciy fekk ci parce que xëcc bu dakkul rek day dikk comprendre nga soo gisee aussi ñu ciy dugal politiciens yi dama ne tolluwaay la am na foo xam ne boo fa tolloo mënatuloo dépendre rek ci banque bi ngay liggéeyal. mais daa am loo xam ne tamit mënuma ko comprendre d'une part leer na ma ne Anta Sarr ci financement mu néew mos na financer nit mbootaay 10 millions. loolu moom j'espère bien. mais tamit jigéen nan lañu lay financer 10 millions te sa mbir doxul loolu tamit est-ce que mën nga si indi explication quoi. baax a baax. xam nga ñun suñu premier financement bi ñu dugal fii ak waa INSEC yi. presque matoon na 1 milliard. après doxul. ak Anta Sarr man kese maa ko doon recouvrir.
man ak waa banque bi ñu ngi may dégg am na ci jigéen ñoo xam ne dañ ci dugg au niveau politique parce qu'elle est politicienne ñun bañ koy joxe pour ñu liggéey la ña liggéeyoon fay nañu ñi ci demoon politiquement jusqu'à présent ni ñi fay yax ñi fayul ñi fay yax ñi fayul ñoo ëpp ñi fay ñoo ëpp waaw léegi kon ça veut dire doxoon na si ok man nee naa la man rek maa ci nekkoon sama loxo man kenn maa recouvrir bor boobu comprendre nga kon bu jaaroon fa mu war a jaar jigéen ñi xam ne liggéey moo tax ñu jox leen ko dañuy fay bu ñu fayoon dañuy continuer et pourtant taxul ñu arrêté jusqu'à présent ñu ngi dugal financement fii au niveau de Wakam ñun dugg nañu fii ma dem di leen gunge seen porte à porte bi ñu doon defar Aziz Diagne le maire Aziz Gueye ma dugg ci ay kër yoo xam ne kër gu ma dugg dañ may laxasu fekk naa leen ñuy jaay yaa ma jox li ma liggéeyee am na ci ñoo xam ne boutique la ñu dugg fekk leen fa ñu ne boutique bi yow yaa tax ma ubbi ko xam nga ñooñu da ngay sawar seen fierté la de fierté la surtout keroog porte à porte boobu regretté wu ma ci dara dama ne woon su ma paree damay ñibbi dama mujj toog ba ñu def seen meeting ba mu tas parce que man fu ñu ma mësaan wax rek dama leen wax politique gu ñu ngi may dégg may mun a ma ne politique gu ma daf may yàqal sama développement mais ba tey politique oo yow man ba tey day ren nag dama cee bëgg a dugg waaw yow kay dugg nga si nuñ déggee ngay waxee yow yaa ngi ci biir ndoxu politique bi quoi dañ dégg ngay waxee damay jàppale sama sœur Adja Kolle fi mu ne nii moom il faut ñu dugg si buñ ci duggul yenn kii yi doole bi du bëri daal mais di fee nga nekkoon ci dans l'entrepreneuriat di def ay liggéey boo duggee politique ñi la gëmoon est-ce que seen cofeel du wàññeeku si yow non parce que foofu laa gën a maîtriser foofu laa gën a bàyyi temps il faut waxin la nga dégguñu foo ñu dugal suñu benn tànk ci politique bi léegi de Cheikh moo ñuy permettre ñu am yenn relation yi moo ñuy permettre ñu am bailleur yi est-ce que comprendre nga li ma la wax moo ñuy permettre aussi matériel bii ñu fa wax ñu mën ko am parce que ñun mënuñu ko jënd Kolle kañ la amoon kii GIE GIE depuis 12 ans ba léegi kañ la commencé def formation ñun ñun dugg nañ ci man maa ngi defar céréales ak sama équipe di ko indi si boutique bi fii def si sama étiquette waaw léegi bu ñu duggal suñu benn tànk bi fee accaparé wu ma wax bi de mais baal ma rek dama bëgg a xam quoi parce que ñoom seen kii dafa ma soxal maanaam sànq da nga wax ci say wax nga ne maanaam GIE mooy dundal boppam waaw n'est-ce pas waaw après nga ñëwaat ne boo leen politique amoo leen foo leen jëm ñaar yooyu noo koy méngalee quoi waaw dama ne GIE mooy dundal boppam léegi lu tax seen bos yi warul waaw léegi yow ay jigéen développement yi ñi ci néew doole bari nañu de sama maam jigéen ñi ngay uuf genn wàll gi yépp dañu néew doole yow foog nga jegaleen nga xam li ñuy dund kon foog nga appuyer leen jigéen boo ci dégg mu nekk ci problème foog nga dugal ci sa loxo yow ci liggéey moom nga leen war a jàppalee amoo doole kooku boo ko nee cotiser 5000 yaa ngi tas sa réseau parce que du ko cotiser Cheikh xam nga fu ma doon ñëw ah dama doon ñëw ci fi muy waxee ci affaire politique bi pour gis nga léegi gisatoo ku jógee këram ñëw rek politiqueul nekkul dara ñëw ne naa jox ki ay millions wala naa ko jàppale pour mu liggéey nga foog daanaka mbirum chantage lay doon sax nekk dama lay jàppale danga may jàppale comprendre nga loolu rek moo fi am mais chantage bi xam nga nit ki bu lay chantage tamit daa am lu mu gis sa kanam wala mu gis ne am na loo xamante ne waroon ngaa warloo loolu warloo ko yaa ngi comprendre parce que tey man jigéen bu may conseil boo yoree GIE quoi maanaam mënoo jël policier bi nga écarté ko mais politicien bi na am pourcentage boo xamante ne yow mii jigéen yaa ko siy ëppale parce que tey boo foogee ne politicien bu la fi indi 200 millions nga foog ne jaar nga si kawam te fekk mu ngi lay reetaan parce que moom mu jaar sa kaw man li ma gëm man dama gëm ne nit war na mën a diriger GIE parce que GIE boo ko xoolee ay mouvement apolitique la gën a jege mais léegi mun naa ne GIE amatul parce que GIE yëpp dañ politique loolu damay jàpp ne état bi am na si part de responsabilité mais jigéen ñi tamit am nañ ci défaillance quoi non si maman non am nañ ci défaillance non Cheikh non ah bon man 2013 ba léegi maa ngi si sama présidente su waxee ma ne ko politique ma mi ngi may dégg moom Anta Sarr Diako politique ma ba mujj gi mu may tëj si néeg di ma ko tere mook sama borom kër bàyyi yël di wax politique ma da nga am mbooloo ma ne politique ma parce que day yàq sama liggéey mais xam naa ne mënul yàq sama liggéey parce que mënoo nekk leader sa koñ yor réseau yore GIE ay jigéen nga def si ñoom gëm-gëm boo xamante ne jigéen ñi dañoo gore de
am na loo xam ne bu ko bàyyee séquelle lay nekk seen biir deret. mais xam nga politique bi tey ki jël financement am jox leen benn 200 millions kooku di ngeen ko am loo leen ko fay nekkul ne remboursement xaalis bi kese ngeen koy fay. parce que tey incha allah bu ñu demee si ay échéance électorale am na lu muy xaar ci yéen mais est-ce que yow mi diriger mouvement bi am nga capacité ak am nga le pouvoir pour wax ne diw kii moo ñu financé wala moom ngay voter par exemple wala nañ jàppale diw par force parce que da ngay gis association boo xam ne kii pur la ne kii nekk kii te fekk kii secrétaire la kii journaliste nga non en tout cas ay réalité la non maman dama bëgg mu leer am na ñoo xamante ne mënoo wax ba ñu dugg ci kàmb googu ma ne non dañuy dégloo xel waaw ok en tout cas li nga maam booy tolluwaayu jamono la jamono ni tollu 2013 ba léegi ñi ngi ci te buñ ma waxee ma ne politiguma ok en tout cas am nañu actrice de développement boo xam ne ren député la à l'Assemblée nationale te politique moo ko may Khady Dieye actrice de développement këram unité de transformation la ñoo bokkoon réseau bi mu jéngoo ma nga ne di kaasal Cheikh jàppal ni jigéen ñëpp non man wakaam bi ma bëgg a gis waxuma ne mënul am mais dama ne soxla naa gis ko pour le moment mun naa la si tey tata madame Diarra exemple madame investir nañ tey exemple mun naa la jox tata madame Diarra ku ñu xam ci dëkk bi la tey koo laaj da lay wax ne boo nee GIE la diriger wala femme de développement dañ naa ñii dañ la naan politicien la ñii la liggéey exemple tey yow boo si bëggee ñëw dugg maire boobu noonu xaw ma l'autre la non maire séeréer bi doo kii Astou Ngom waaw maman Astou Ngom politicienne la waaw politicienne mais non ba tey sax am na ñu ko ñu foog ne dafay jóg ci wàllum affaire u développement quoi mais man li may lutter mooy c'est-à-dire parce que si 8 mars la ñuy wax ba tey génnuñu Gambie quoi dama bëgg 8 mars boobu ñu dëggal ne 8 mars bi boo dee jigéen nekkul ne buñ xoolul sa ndigga ñu bind si politicien rek waroo réussir ci dëkk bi war nga mën a entreprendre teg fi ay entreprise réussir man en tout cas bi ma la gisee nii amoon naa ci yow pour nga doon ki nga xamante ne wakaam bi dañu naan femme bi la de ñu joxoñ ne la mooy ki nga xamante ne elle a eu à réussir ses activités mais sans se baser dans la politique waaw c'est ça quoi ma ne la duñu dugg ci pañe bi parce que ñi si am déception dafa bëri quoi nit bu demee pendant des années di liggéey dara su jëlee benn tànk ne dina dugg ci lii xam na lu tax lam fay fekk xam na lu tax ok ñun toll nañu foo xamante ne politicienne téye ñu autour du coup yombul ñun suñu développement dafa nekk suñu biir deret bi caaxaan du ko dindi leer na mais dama ne tolluwaay la il faut ñu am partenaire ak accompagnement amul leader buy mën a taxaw ne daf ñoo jëndee xaalis kooku ci développement rek nga ko mën a amee macha allah ñun nit du ñëw jox ñu xaalis pour ñu gunge la Anta Sarr Diako bu ñu koy gunge ba léegi xaalis taxul lum ñu wan la wax ñu fi ñuy teg suñu tànk ñu dem ba échelle boobu ñuy yéeg tey puusul échelle bi daf ñoo bàyyi ñi ngi grimper ñi ngi yéeg kon kooku bu ñu woowee jinne bu bëggee Dakar ku yéeg daanu il faut ñu gunge ko parce que ngor la ñu seq ak moom mais ñun li ñuy liggéey ñi ngi koy liggéey ba tey dañul si Collé dañul si man lu leer laa lay wax ay femmes entrepreneur lañ yor ay jigéen développement rek lañ leen xiirtal ñuy liggéey ñu leen di fay journalièrement ñu ngi may dégg te dépendre ñu si politicien xaaruñu politicien accompagne suñu propre moyen mu néew mu bëri moom la ñuy demee mais dama lay jox exemple man bi may dugg ci politique man Awa Gueye Kébé moo ma dugal ci politique Cheikh ah bon ba ñu bëggee def unité de transformation équipe plus la ñu booleel machine ya maa ko daan jëli Cheikh à travers la politique te développement la ñu gënoon suuxee parce que actrice de développement yi la ma doon booleel ñu jóge Géejawaay di ñëw fii ak boole ñu ak Masoutoura Kébé yàlla na ko yàlla yërëm formation yëpp def nañ ko ñun bi ñuy jóge Géejawaay di ñëw fii ci ndaw soosu lañ ko jàngee képp ku ñu si fekk nag da nga ñu see fekk Cheikh gën ñoo diri doguma la Maimouna ndax kenn du am invité sax di ko dog heure bi moo ñu dab wante yow foog mu jël la les échos du moment non il faut mu jël la parce que xamu lu tax donc kon dañuy taal double fanti loolu kii non kii la ñuy taal parce que gis nga leeral yi ngay def nii dafay baax moom bu la jëlee li nga bëgg wax yépp da nga koy mun a leeral la def loolu waaw incha allah dinaa la jox numéro nga jël ko les échos bi moment ngeen waxtaan mais foofu combat la de xam nga fii peut-être moom déjà xam na ni rek
mais nag franchement heure bee ñu dab. dëgg la mais émission bi bëgguma woon mu yemee nii ndax waxtaan bi neex na trop. man dama mujjoon bàyyi ëffal rek di xoolee parce que xam naa dañu teg di lekk dil nga teggate rek yow. mais macha allah lu rafet rek lañ fi wax. luy defar rek la. nekkul dara loo xamante ne dañuy jéem a wax kii que ce soit. blâmewuñu kenn dañuy jàllale message. tamit nit ku nekk am nga droit bu ñu la invité aussi li nga def ak li nga séq ak say nit. boo toogee nga wax ko dara nekku si. ñuy rafetlu bu baax sa teewaay. kontaanaat bu baax di la wax ni fii sa kër la. comme niñ fi accueillir ñëpp. jàppal ni tey yaa ngi Jama TV bokk nga fi. donc lépp looy defati rek comme yaa ngi annoncé journée bu baax booy def. bu ñëwee rek. inshallah ñoo ngi sa ginnaaw. inshallah donc rafetlu nañ teewaay bi bu baax. dinañ ci liggéey ak yéen man nag rafetlu nañ teewaay bi bu baax au niveau de Wakam lañ koy defee. bu boobaa ngeen xool fekk fa actrice de développement yi nag ñu fa. inshallah maak Cheikh dinañ fa teew. loolu kay ñoo la ko dégg ñëpp nag di kontaan ci ñëpp. di sant suñu yaay. yaa Ndeye Warxa Bousso. di gërëm suñu papa El Hadj Abdourahmane Sy. di sant suñu borom kër El Hadj Papa Alassane Ndiaye. vraiment di sant nag suñu grande sœur le ministre Anta Sarr Diako. jëkkëram Balla Bokar Diako. di sant nag sama réseau IMSEC yëpp. di sant jigéeni Wakaam yëpp. di sant Kolle nag. sant bu am commencement waaye amul fu mu yem. di sant sama ñaari grande sœur. kenn ki Adja Ndeye Koumba si la tudd. kenn ki Adja Gaysi. kenn ki Nene Sarr. Alimatu Maama samay rakk lañu yoo xam ne. Adja si fu ma leen ne taxaw leen ñu taxaw. ak sama gan boo xam ne mi ngi sama kër. ñu koy wax Adja Garmi Mané. muy vraiment développement communautaire bu Dagana moo ko yor. riserie bu madame le ministre Anta Sarr Diako moo ko yor di ko piloté. nekk nag sama professeur bu jigéen. jàngal ma lu bari. démb ba léegi dama ne ko damay toog. mu ne ma yow duma la jàngal xam naa ne di nga défendre sa bopp. waaye dindiwul loxoom si sama lépp. kon maa ngi sant Wakaam yëpp. di gërëm ñëpp. di jërëm sama kalabaas yi. présidente yi. Adja Tuuti Gueye. Adja Awa Diallo. Awa Adja Diallo. Khady Dabo. vraiment Ndeye Fatou Ndiaye Mbana Diop. sant naa ñi topp ci man ñëpp sans exception. di gërëm sama doom yi. ndax ñoom ñoo ci jàpp te bàyyi. Cheikh Sadbou Ndiaye. Fatima Sini. macha allah Cheikh Fallou. yaa Mariam Ndiaye. ak sama rakk ji nekk ci kër ga téyel ma ko Awa moo tax ma disponible. ak Daado Kanjira mi nekk sama boutique fii nga xam ne fooyewu ko. ndax xaalis si xol la sax waaye muy liggéey bu mucc ayib kon maa ngi sant Sénégal yëpp di gërëm ñëpp. sans exception. incha allah Jama TV ca kaw ca kanam. yow moom di nga ñëwaat bu soobee yàlla incha allah kontaan nañ bu baax si sa teewaay fii wax dëgg yàlla yombalal nga ñu ko te macha allah tu es à l'aise nag wax dëgg yàlla yaa ngi waxtaan bokk nga ci biir non vraiment apporté nañu lu bëri. waaw apporté nañu ñu bëri quoi. ñuy kontaan bu baax rek bi may commencé waroon naa ko tàmbalee muy sama yaay ji yaa Adja Salimata Lay. macha allah suñu yaay bu baax waroon naa ko dugal bi may tax xam nga xel dafay fàtt. day fàttu dëgg moo daan teew fii tey moo daan toog fii. tey nag mu am tënk-tënk ñëwul. donc ma ne tey xaaral ma dugal sama góor gi moom. pour rek góor ñi ñeme. waaw te rëccu ma nag it lu ma ko tey dama gëmantu quoi moo tax boo gëmantewul woon mu si ñëw toog ñu jàkkaarloo. Adja Sali xanaa ñëw toog ñu jàkkaarloo. macha allah moom turam boobu maa ngi koy déggee si suñu présidente. Adja Maytun Diallo. moom moo nekk suñu présidente si suñu plateforme boobu. ñun ñaar ñooy toog fii. Adja Salimata Lay. di ko nuyu di ko ne manqué nga ñu daal. manqué nga ñu trop tey. di ko ziar bu baax tamit di nuyu ñëpp di leen sant di leen gërëm. di jox Cheikh mu tàggatoo. balaa may tëj. waaw xam naa tàggatoo bu gàtt. waaw parce que damay njëkk a baalu nag. di baalu ñi ñu doon seetaan. parce que nattu la quoi nga toog si ñoo xamante ne dem nañ daara demoo daara ñoo la gën a raw dem nañ université demoo fa. te yow yaay toog fu ñuy waxee. loolu nattu la. sam benn xarit daf may wax ne ordinateur dawal oto. anglais ak micro day jëy nit. te loolu gis naa ne li ma def ay erreur moo ëpp li ma ko deful. di am nag occasion parce que nit ki képp ku la mag ci yoon moo la war a ëpp xam-xam. dëgg la. tey mënoon nga doon mag boo xamante ne buñ paree dañuy wet maa njufal ñu ne rëccu nañ li ñu doon invité. liñ ko doon invité mais dalu la. kon xaw ma woon ne ku mel ni yow am na Wakaam en matière d'influence parce que vous êtes di tout courageuse. te loolu lu baax la ci jigéen de
kon sama avenir jàpp naa ne apporté nga ma si dara tey buñ la bàyyoon à l'aise rek peut-être am na lu ñu soxla ci yow. duñ ko am na lu génnul di. waaw am na comprendre moo tax vraiment lépp lu ñu wax ci loo xam ci teggin la baal ñu ko. profession bi moo ko laaj. waaw di nuyuwaate bu baax le directeur général Wuri mi nga xamante ne ñun amuñu fayam. parce que moo ñu wane askan wi. di bëral niroo sama xarit Sylvia Diédhiou elle est journaliste moom laa àndal nii. waaw ku talentueuse la sama xarit la. dafa ma teete ñoo bokk école bi bi defee formation. sama xarit la vraiment moom tamit maa ngi koy nuyu di ko wax moom wax jëkkëram monsieur bi ak doomam yëpp maa ngi leen di ziare. Ndioufa yow amul ma sa fay vraiment émission baa ñu xaj rek mais bugguma sax di wax si yow parce que fi nga ma toll xam naa ko lépp lu ñu juum daal yàlla nañu ko yàlla baal. di leen jox beneen émission incha allah rabbi. waa Cheikh moom yow moom bul ma njëkkeentu ni ma koy waxee rek ñàkk ki ñaanam moo indi lii. tey bu fekkonte ne du woon mosuma xalaat ne dinaa toog ci télé ni damay wax donc nit ki nag luy sa dessin moom day jaar ci loxo nit te ci loxoom la jaar di la sant ngay ndaw boo xam ne macha allah dañ na xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay magam yàlla na xam-xam bi gën a yokku nga dem bañ lay dégg fépp journaliste international yàlla dina ko def incha allah ndax ku rafet xol nga donc may gërëm ñëpp di leen sant di gërëm DG moom tamit ci liggéey bi ndax it waroon na génn depuis 1 heure mu bàyyi ñu rek ñu xaabaabal donc ñu koy remercier di ko baalu si loolu mu mise à pied la quoi di remercier ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan di wax ne ñi ngi jox dig daje ñëpp ajjuma balaa may tàggatoo nag si bopp bi gis ngeen ko les jumelles ñoo ma ko defaral seex yi comico la ñu nekk képp ku bëgg si li ñuy def rek perruque lépp la ñuy def boo ñëwee ñu defaral la ba mu rafet macha allah seen numéro di 77 396 01 54 muy Agathe ak Charlotte waaw ku bëgg lu rafet rek boo ñëwee si ñoom ñu defaral la ba mu rafet macha allah dañoo jàpp ci combat bi donc di remercier ñëpp di leen sant di leen gërëm di leen jox dig daje ajjuma incha allah ak beneen émission nous dans nous